bismillah barke borom Tuuba ñu fas yéene tàmbali téereb sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tudde liggéeyi xasaayid yi ak seeni njariñ. xaadimul xadim moo ko doon andi ci waxi wolof jële ko ci toftalek menn mbokkam. yàlla na ko sëriñ Tuuba nangu xaadalahu llaahu maxtaaralahu. auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi audu bika min hamazaati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. bismillahi irrahmani irrahim allahumma bihaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin alfaatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha lilcheikh alqadimi alxaayil laa rayba fi kawni makaatibi ladaa rabbi junuudan minhu safat xaladaa maxtarta waradita lahu fi lxaali walmaali awnaka yaa muciinu wa bika nastain. bayti Sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu yi sama mbokk mi dajale laa bëgg andi fii leeral li ma ci mën a leeral ci wolof ndax firi ay bayitam yu xasiide yi mel na ne taxul mu taamu ko ginnaaw bi nu xamee ne xasiide yi ay jëmmu lañ yu nekk ci kaw. mbokk mi nee na ñooy karaama tey liggéey bi gën a màgg ci liggéeyi sëriñ bi. karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu mulil karami. karaamati xattu yadi bila guruur wal xattu lii yaxuudu afdala buruur. karaamati xattu yadi wajaada alxattu lii bi ma xawal imjaada. karaama mooy lu yéeme loo xam ne nitu kese du ko man, mel ne dox ci am ndox wala naaw ci kaw jaww ji wala wax ak ay garab wala suuf wala ila axirihi. ba tey mbokk mi nee na xasiida yi dañuy jàngale di jubal. day mel ne jaam bi sunu boroom da koo bind ngir mu koy jaamu bis bu set waxtu wu nekk. su ko defee xasiida yi waxtu wu nekk dañuy xamal murit bi xeeti jaamu yi ñu ko tànnal di ko leeral li muy war a def ak li muy war a bàyyi ak ni muy war a mel. sëriñ bi nag man seetlu naa bu wér ne saa su waxee xam-xam li mu ciy jublu moo di xam ni ngay jaamoo yàlla tabaraka wa taala ak xam màggug yàlla tabaraka wa taala aku kaweem ak xam say ayib ak sag suufe ak sag doyadi. diini ya diinul mustafa ka saxbi wa bi kitaabati tidaahu laxbi. diini ya diinul mustafa ka saxbi wa bi kitaabati tidaahu laxbi. nawaytu taalifan yukayisu lbaliid li wajhi waahibil jinaani wal xuluud. abdaa bi taalifi ilaahiya alhudaa wa kullu man raama hudaahu bi hadaa. li wajhihi alkarimi xaadal madadaa lii wa tawaalifi tubiinu sadada. xustu alladi liya yusaffi albalada wa mawdici wa li yusaffi alxalada. yaci muriidi xaysu taalifi bada inshaa rabbi maa yakuffu alkabada. ilaa tawaalifi yaquudu allahu irshaada laa ilaha illa allahu. radiya anni almuntaqa walsaxbu wa bikitaabatiya baana allaxbu. liya yaquudu alcilma walxalaala haadim bi qatti yakshifu aldalaala. yabussu xayra alcilmi qatti bacdama suqta li gayri kulla xaalin nadima. nawaytu tacliiman li wajhika alkarim bilqatti qud liya ujuuran laa tarim. li wajhika alkarimi nawwir bi suduur zawi sacaadatin kama jutta biduur. hab lilladina bi tacallamu alculuum cilman wa cirfaanan wa yumnan yaa calim. ishrah suduura man tacallamu biya munawwaraatin wal tuqallid qurbiya. ba tey mbokk mi nee na xasiida yi dañuy wéetal yàlla tabaraka wa taala ndegem ay jëmm lañu waxtu wu nekk dañuy jaamu yàlla tabaraka wa taala di dàq lépp lu yellul ci moom. ba tey dananu xam ci biir loolu ne dañuy xamal ki leen di jàng la yell ci yàlla tabaraka wa taala ak la yellul ci moom ba muy mën a màggal yàlla tabaraka wa taala di yëg ak amam aku màggam ci ab xolam te loolu moo di tawxiidu taaruf. zintu lahu qasaida al adkaari wa saana umriya an il inkaari. zintu bi sirri qul huwa allahu ahad
qasaa'id at-tawxiid inda man jahad tara qasaa'id tawxiidi li maalikina shawaahid al-haqqi man'aatan liman baahu tara qasaa'id tawxiidi munammaqatan fi fulkina al-waasi'i al-mashhuuni bin-ni'ami bayyantu lil a'daa'i fi al-buhuuri haqiiqata at-tawxiidi fi al-buhuuri xuttu laka at-tawxiida fi al-buhuuri wa qutta li minka muhuura al-xuuri. ba tey mbokk mi nee na am na qasaayid yoo xam ne dañuy jihaad yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jëf yépp ñi ngi takku ci yéene yi. loolu moo waral qasaayid yi duñu bokk ay liggéey. sëriñ bi daa bëggoon lislaam taxaw te bëgguta tooñ kenn. loolu moo waral mu ànd ak boroomam xamal ko te moo gën a xam ñépp ne ko lii may def jihaad laa ci jublu. su ko defee boroomam daa di ànd ak moom ci loolu muy yëg moom mboolem natt yoo xam ne kuy jihaad dana ko yëg di ko muñ ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala. waaye yéefér yi itam di yëg ci moom ay tar-tar yu mel ne kuy jihaad yi muy yëg. ci loolu la nekk ba mujj lépp sotti te kenn yëgul ku dul moom ak yàlla tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. loolu moo waral xasiida yu mel noonu ku leen di jàng day mel ne kuy jihaad. nee na itam moom sëriñ bi bu bàyyiwutoon bind yi mel noonu dana mujj yéeféer yépp faatu ci mbas mu daal di leen di jéggal ginnaaw ba mu leen jekkoo lool. sunu borom itam may ko seeni njariñ fegal ko seeni lor. jamono jiinu toll nun murid yi jamonoy sant la. bihi ganina lil jinaan an gazwatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman maa xabulil xidami fal naxmadillaha ala najaatina mimman xalaa wa kulli charrin musjala bil mustafa al muqaddami. ku mu neex itam ngay jihaad tey taqoo muñ gu mel ne ga mu doon muñ moom sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu. laa shakka fi kawni makaatibi ladaa rabbi junuudan minhu saffat xaladaa li wajhikal karimi xultu filli am qasaidan mujahidan bila fi am zintu qasaida mujahidan ladaa man nasabu lillahi humqan walada kama midaadiya bihi wa xalami jacalta misla asyufin wa ashumi jaahadtu xablu bilmidaadi walxalam li wajhi man li raada kulla man zalam jaahadtu bilxilaami walmidaad wa fustu fi lbuhuuri bilamdaadi kitaabati mislu suyuufin wa rimaax ridan liman li xaada juudan bi samaax zintu makaatiba taduuru abada mubkiyatan man rabbahu lam yacbuda zintu makaatiba taduumu muqziya kulla mucaadin wa taduumu mubkiya zintu makaatiba taduumu raasida kulla mubaahin wajha rabbi xaasida. ba tey mbokk mi nee na am na qasaayid yoo xam ne ci sant yàlla tabaraka wa taala la ñu jëm. xasida yooyu bari nañu lool ndax ba mu amee la mu bëggoon moom sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu dara desewu ko lu dul sant boroomam. nee na itam sant na ko loo xam ne kenn mësu ko sant te kenn duutu ko sant waaye téewul mu wax ne dese naa sant ndax may yi dañuy dolliku. hibaatuka li ayat sukuriya fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taalayta an shibi. xasiiday sant yi nag li ma ci seetlu moo di boo leen di jàng da ngay yëg lool seddu xol akuk dolliku ci zahir. wa sa najzi shakirin suqtu qasaida thana wa shukri walhamdulillahi hababi zikri zintu lahu alqasaida almashkura wala tazaalu abadan mazkura zintu lahu qasaida alshukuri walam yazal birafiin shakuri zintu lahu qasaida alshukuri wa innahu fi abadin mashkuri zintu qasaida alsana walhamdi liman xamaani an qatan wa amdi daa midaadi wa qilaami alyawma lilqatti shukru man kafaani allawma naha arudi wa bayaani zikra yanxu almacaani maca badiici shukra. ba tey mbokk mi nee na am na qasaayid yoo xam ne ci tagg yonent bi lañu jëm sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak julli ci moom. xasida yu mel noonu bari na lool ndax sëriñ bi mel ne ne loolu la tudde woon ab liggéeyam. saa su waxee liggéey li mu ciy jublu moo di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak tagg ko.
zintu lahu qasaida al amdaahi wassalawaati wa mala aqdaahi zintu lahu qasaida al amdaahi waqta iftiqaari limtila aqdaahi raamat qasaidi salaata wassalaam li dil madaaya zi jawaami al kalaam. ba tey mbokk mi leeral na luy xamle ne qasaid yi kawe nañu lool fa yàlla tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. sunu boroom ñoo ko gënal lu dul ñoom. nako noonu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. xatti ahabbu lishakuuri al akrami min xatti gayri wa ila al mukarrami. kitaabati li dil wara ahabbu min xatti gayri wa liman yuhabbu. wajal kitaabati ila llahi ahab min kulli xattin wa ila almaahi al ahab. wajal tawaalifi ila llahi ahab min gayriha yaa xayra malikin yuhab. wajal tilaawati wa xatti ya ahab ilayka min xayri kasiirin yaa muhab. wajal tilaawati wa xatti ya ahab min alcibaadaati ilayka yaa muhab. inna kitaabati lada llahi ahab mimma kasiirin min cibaadaatin tuhab. ijal kitaabati lil muxtaari ahabba yaa man cindahu muxtaari. kitaabati lahu ahabbu min kasiir min almuna musqaada liddurra nasiir. ba tey mbokk mi leeral na ne qasaid yi dañuy bégal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. loolu li ko waral moo di gërëmloo gu ñu gërëmloo yàlla tabaraka wa taala, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama du bég mukk ci loo xam ne boroomam gërëmu ko. ba tey loolu dana nu leeral ne ku ci dul bég sëg njullit dana des tuuti wala sax doonu ab jullit, ndax dañuy merloo seytaane. yàlla na nu yàlla dimbali ba ñuy bég daytalu bég ci ay mbindam yépp amin. adhaka rabbiya rasulallahi bi qattiya almuqzi aduwallahi. lisaanu zikriya wa shukri ardah man qaada li tatawuan wa fardah. yasurru qatti almuntaqa bila saqat wa bi yubaahi kulla man xara wa qat. yubashiru xayra alxalqi qatti li jannatin tubaciduni an kulli mufdin li ankaali. nabiyuna ahmadu nuuru rusuli yasurruhu qatti bi rafci almursili. yasurru sayida alwara ludumi maca jinaasiya wa dhal xayzuumi. farraxta sayida alwara bi qatti wa innahu liyarrida zumatti. yasurru afdal alwara jinaasi bila taxarrurin wala adnaasi. sarra rasulallahi inda zabadi xatti wa liraada alcida kalmuzbidi. wajjahtu lilmuxtaari inda alyammi bushaaratan lahu bi gayri gammi. haraba min kitaabati almagruru wa linnabi yanhu biha sururu. sarra rasulallahi sallallahu alayhi fi al-aali wa man walaahu maa midaadi wanjiraaru xalami bihi wa agnaani an ittaallumi. zintu bi sirrihi makaatiba tasur ahmadana muyassiran li ma asur. ba tey mbokk mi nee na xasaayid yi mboolem malaaka yi alayhimu salaam dañu ciy bég. su ko defee malaaka yi alayhimu salaam duñu mooy yàlla tabaraka wa taala waxtu wu nekk la leen sunu boroom digal lañuy def. moo tax saa suñuy bég ci mbindi sëriñ bi li muy tegtale moo di gërëm gu yàlla tabaraka wa taala gërëm mbindi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba noppi digal leen ñu ciy ànd ak moom. ndax moo digaloon janaaw yi ak doj yi ñuy ànd ak sayiduna daawud alayhi salaatu wassalaam buy sàbbal yàlla tabaraka wa taala. yàlla na nu bég ci ab liggéeyam bu mu mën a doon amin. wajal bi jaahihi al azimi indaka qatti sururan daiman li jundika. wajal bihi qatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man ubida. ba tey mbokk mi nee na xasaayid yi sunu boroom day def loo xam ne nun mbindee fi li muy nuru ci nun mooy puukare woo leen ci mboole malaaka yi alayhimu salaam ak yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. war na noo xam ne malaaka yi alayhimu salaamu ñoo gën a sell ci mbindeef yi nu xam. ñoo dàq jaamu yàlla tabaraka wa taala itam ci mboole mbindeef yi, ndax ñoom duñu selaw guddi ak bëccëg. kon lépp lu ñu leen di indil di leen xamal ne lii mënu leen ko loolee màgg na lool. sëriñ bi itam xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mbind yi sunu borom da leen a màggal kim ak màggam. loolu moo waral nu war di warmal xasaayidi borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu te xam ne mënees naa jëriñu ci ñoom
waaye itam manees naa loru ci ñoom. baaha bi qattillaahu kulla mursali ala aljamici salawaatul mursali baaha bi qattiya ficaala saxbi radiya anhum wa anaara laxbi baaha bi qattiya cibaadallaahi allahu qataan zaaka fadlullaahi baaha bi qattiya cibaadallaahi alsaalihiin allahu muqzillaahi. ba tey mbokk mi nee na xasaayid yi dañoo jóge ca allahul mahfuz di dellu aras ak kursi yu. war na noo xam ne barab yooyu sori nañu lool ndax aras ni ñu ko waxe dangay weesu juróom-ñaari asamaan yi te nee nañu asamaan su nekk digganteem ak moroomam toll na ne diggante suuf si ak asamaan su njëkk si. kon lii nuy jàng bu fekkee mën na àgg ca barab yooyee warees naa xam ne ëpp nanu, waaye këleen bind te bari yërmande lool ba gën ñoo yërëm sunuy ndey moonu dimbali ci ñoom. kitaabati min lawxi rabbi tanxulu laa yamtari fiiha nabihun yaaqilu habliya kawna xalami yanqalu min li wajhi lawxika yaa man li saadati damin aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi hurufi lam amin aktubu naaqilan min allawxi alxafiz maanaaya ridwaanul aliyi wallafiz yanqulu qattiya min allawxi wa min qalamihi wa fi hurufi lam amin rafaa qattillaahu zul kursiyi lahu walil arshi maa alqudusiyi yanqaadu lil arshi walil kursiyi qatti bi rafcillaahi zil qudusiyi tarqaa ilal arshil aziimi qatti wadiicatan ladayka yaa dal matti rafaa zul arshi lahu qatti bilaa raddin wa innahu xayaati qabila qattiya lil arshi walil kursiyi wadiicatan maa ridal aliyi inna qasaa'idi ilal arshi intahat qataan walil kursiyi wallagwa mahat minni lahu qasaa'idi wa rufiat lil arshi wal kursiyi wahiya nafaat tarqaa ilal arshi walil kursiyi kitaabati bil a'dami al qudusiyi kitaabati lil arshi wal kursiyi wal lawxi maa qalamihi al qudusiyi. ba tey mbokk mi nee na qasaa'idi dañuy jeqi xolu malaaka yi alayhimu salaam ak yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. loolu doy na waar lool. jeqi mooy jeexal sa xol. bu fekkee ci nun nit ñi gis nañu xasiida yi nit ñuy def dañu leen di jàng di jooy di daanu ay jël lu mel noonu itam dañ koy def malaaka yi alayhimu salaam. hëjat qasaa'idi xuluubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala hëjat qasaa'ida min aami asas quluuba jundi rabbina aama mashash hëjat qasaa'idiya min aami asash quluuba jundi rabbina aama masash hëjat qasaa'idi quluuba jundi muqzil kafuuri wal kitaabu indi hëjat qasaa'idi quluubal anbiyaa ma'al malaa'ikati inda rabbiyaa hëjat quluuba jumlatil amlaaki qasaa'idi binuuri dhil aflaaki hëjat makaatibi quluubal jundi wa dhikruhul hakiimu kanzun indi hëjat qasaa'idi quluubas saalihiin wa li yaquulu llaahu su'li kulla hiin hëjat qasaa'idi qalba kulli man lahu sa'aadatun wa linqaadal aman. ba tey mbokk mi nee na xasiida yi aras day yëngatu ngir ñoom, malaaka yi alayhimu salaam di sàbbaal ngir ñoom. mel na ne sàbbaal gii mooy yéemu. lii moo ni leeral ne sëriñ bi xaritu bi yàlla la tabaaraka wa taala. ab xarit nag li nu ci xam nun nit ñi moo di ànd ak sab xarit di ko dimbali di ko jàppale di safoo ay yëfam. lu mu xewle nga def ca la nga man na ko noonu yàlla tabaaraka wa taala aras mooy barabam bi gën a màgg ci barab yi nu xam. naka noonu malaaka yi alayhimu salaam ñooy mbindeefam yi gën a màgg ginnaaw yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. moo tax saa su sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu foobee xalimaam di bind aras googee day yëngatu ci ndigalul yàlla tabaaraka wa taala. malaaka yépp di sàbbal di ko xamal ne lii ngay def ànd naa ci lool gërëm naa ko lool. ida katabtu htazza arshul maliki wahtazza bitasbihi kullu malaki ida katabtu htazza arshul maliki wa farra min durriya kullu malaki ida qatattu htazza arshullahi wa sabbahat malaa'ikul ilaahi li qalami ihtizaazu arshillahi
maa ibaaqi kulli jaanillaahi yahtazu arshu rabbina alazimi min qalami ihtizaaza zit taazimi. ba tey mbokk mi nee na xasiida yi dañuy merloo saytaane di not yéeféer yi di leen tiital di aar lislaam di daaneel kéeféer di neenal kéeféer ak yeneen yoo xam ne da nga leen seetlu boo dee seetlu ci way yii may bëgg a indi insha allahu taala. saytaane nag war na noo xam ne noonu jullit yépp la ak lislaam ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. moo tax lépp lu baax ci ab jullit wala ci lislaam wala ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama du ko bégloo. tabassama almuxtaaru min jinaasi munzu bada minhu bukal xannaasi yuharwilu lainu xawfan bi dabar mataali wajhillaahi mirxami zabar. xaafa lainu min kitaabati fala yaqrubuni fa qasduhu lii afala kitaabati zaxzaxati shaytaana li gayri ma qad huztuhu awtaana walla lainu li siwaaya baakiya wasaahu ala muqatti shaakiya zaaqa maraarata kitaabati fala yanxuni addahra wa anni gafala zaaqa maraarata kitaabati fala yanxuni addahra wa anni gafala raddat kitaabati li gayri almakra wallagwa qaadat li fuaadi zikra hërëba min kitaabati zul gadri firaara iblisa min ahli badri raddat kitaabati bi iznillahi li gayri naxwi kulla jaanillaahi kitaabati tubashiru almushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa inna kitaabati inda allahi tuqdi dhawi lkufuuri walmalaahi. ba tey mbokk mi nee na xasiida yi dañuy not noonu yàlla yi tabaraka wa taala di leen dagg. maanaam mi moo di lépp lu taxoon yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daan taxawal xare yi loolee xasiida yi dañu leen di amal ci lu dul benn xare. kabata muxzil kéefirina bi kilaam xatti wa minhu xaadali xayral kalaam inna kitaabati lada ilaahi zabbat li gayriya zawil malaahi hëddada kulla di ictidaa'in qatti bila liqaa'in wa xabaabil xatti kitaabati kabatatil kataa'ib wa zaxzaxat man laa yura bitaa'ib kitaabati nafat cidaaya ajmaciin wa li siwaa naxwi tuzaxzixu llaciin kitaabati cinda dawil kufuuri zabbat li gayri kulla di nufuuri zabbat kitaabati cidallaahi al ahad wa xaafa minni kullu xaasidin xasad kitaabati kabatatil afwaaja wa zaxzaxat li gayrinal amwaaja raddat kitaabati cidaaya ajmaciin ila siwa naxwi wa qaafaha llaciin. ba tey mbokk mi nee na xasaayid yi ñooy ceni jigéeni àjjana yi loolu moo di ñooy waral képp kuy dugg àjjana di fa dugg wala mu mel ne li ñuy wax ne julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama génn goo ci def soxna la ca àjjana. noonu mu dikke ci qurratul ayni bopp sëriñ Suaybu radiyallahu taala anhu raadat qasaa'idi llaciina fi lbuhuur bi man yaquudu lii biha muhuura xuur hërëba min kitaabati lmadxuuru wa bi xuruufi tataxanna alxuuru kitaabati tuzaxzixu lmadxuura li gayri naxwi lii taxuudu xuura inna alladi katabtu fi lbuxuuri jazaauhu fiiha muhuuru lxuuri ashkuruhu bima yadummu dëhra li xuurihi walxattu saara mahra. ba tey bay di mbokk mi feeñal gis nañu ci biir luy xamle ne jigéeni àjjana yi dañu leen di wayantoo. ba tey mbokk mi nee na xasaayid yi am nañu barke ci zaahir day mel ne ku leen di taqoo di leen jàng di leen sellal sunu boroom dana la dimbali ba ngay am li nga mënuta ñàkk ci sag dund te mooy li lay dimbali ci sag jaamu yàlla tabaraka wa taala. sëriñ bi nag kuy wut àdduna doo mën a ànd ak moom wallahu ala ma naqulu wakil anaalani fi lxatti ma lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini tasilu lil ujuru walsawaabu fi lxatti waljazaau walsawaabu baaraka linnaaficu fi aqlaami wa fi midaadiya bila malaami baarakta lii ya rabbi fi xuruufi wa gayriha wa jutta bilmacruufi wajal qilaami wa midaadi qaasida ila ridaaka xayra zarcin xaasida malaktu bi rabbi muxjila almawji walyammi bi madhi alladi ansaa adal fulki kalgammi
mel ne al mawju ak al yammu mboolem li ñuy gis ci ñoom la ñuy jóge mel ne sax pétrole bu fekkoon du taw du mën a am. ba tey mbokk mi leeral na ci bayit yi mu indi ne mbooti jaamu yàlla yépp tabaraka wa taala ñi ngi ci biir xasiida yi dale ko ci julli ak woor ak xaj ak jàng alquran. kitaabati naabat an il aamaali alsaalixaati lintahat aamaali wajal xuruufi fawqa kulli amali saluxa yaa man lii yaxuudu amali wajal xuruufi kullaha cibaada waxrix biha lii yaa ilaahi alaada kitaabati naabat ladallaahi aljamiil an alcibaadaati wa anhu laa tamiil dayqu alcidaa adaltahu walgurba fajcal xuruufahu jamiican xurba wajal kitaabati ladayka baaqiyaat wa saalixaatin laa tazaalu naamiyaat dumma xuruufahu li saci saabiqiin al awwaliina fi sixaabi alfaa'iqiin kitaabati xaamat maxaama saci cibaadi man xafizani birraci wajal kitaabati kal xayraati jamiiciha yaa waahiba almayraati ilayya xaada fi kitaabati alxuyuur munsalibaatin lii wa fustu biduyuur li wajhil karimi kuntu aktubu wa fi kitaabati atatnil kutubu ilayya wajjaha al ujura wal jada mulhimuni fi ma katabtu rajada lin xaada fi kitaabati al xuyuuru tanuuru lil awtaanu wadduyuuru inna kitaabati lada ahli al kitaab lii salabat nuura al lisaani wal kitaab raddat kitaabati lada ahli al kitaab li gayri naxwi irtidaadan ka citaab ijcal midaadi xayra maa in dullaa bihi calayka yaa caziizan jallaa hëbliya kawna xalami mucallima tacliima man laka yaxuudu lculamaa. ba tey mbokk mi nee na xasaayid yi dañuy yeesal diine kon li des ci àdduna képp ku yeesal diine ci ñoom nga koy yeesale wala du yees. moom itam nee na ci mbind yi la yeesale diine yabussu culuuma diini qatti mujaddidan li nahji nabi bilqatti is rasmuhu afa hadiyaatu rabbi qad hadanni wa suffiyat wa qatti yuril garraa zal qassi wan na'i. ba tey mbokk mi nee na dañuy faj aajo yi loolu mel na ne leer na ci gannaaw. kitaabati xablu la dal jazaa'iri yaqdi biha shukuuru xaaja zaa'iri. ba tey nee na dañuy far bàkkaar yi di soril yi waral mooy yàlla tabaraka wa taala wajan li wajikal karimi qatti barakatan lil wisri zaata xatti naxwi maal aruudi yakfiyaani ilal jinaani daaciya al isyaani. ba tey mbokk mi indi na yeneen bayit yu bari yoo xam ne da ciy leeral ne mboolem yiw yi ak ngërëm yi ak ngëneel yi ñi ngi ci biir xasiida yi te dañuy jubal di gindee te lépp di ànd ak aw neexit. shuhuuri wa awaami gadat xayra taacatin liman bi tawaali fi hada man biha yucna wajal makaatibi taquumu abada maqaama xajjin wa jihaadin lil cida. ba tey mbokk mi nee na dañuy gindee hërëba min shicriya ibliisul marid wa bi qasaa'idiya yahtadil murid nafat kitaabatil adaa an qibali kama turil murida xayra subuli. ba tey nee na dañuy saafara tawadi di aare di musle ci mboolem nooni. tawat yi nag ñaari xeet lañu tawati xol ak tawati yaram. ci misaal tawati iñaan ak tawati sibbiru. alayya manna bi culuumi al asfiya wa bi kitaabatiya kulla daashfiya kitaabati xamat an al aadaa'i wa kulli cisyaanin wa kulli daa'i kitaabati naabat an al madaafici bi fadli man lii kaana bil manaafici. ba tey nee na dañuy ibbi ab dënn di leeral xoli ak xel yi. wajal bihi baada salaatin wa salaam alayhi qatti jaaliyan kulla zalaam wa bi tawaali fii anir xuluuba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman nawaytu taalifan yunawiru sudur li wajhi xayri munzilin jaada biduur. ba tey nee na dañuy yar am murit di ko yéege di ko sellal. yuusilu qatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya kitaabati xaa'imatun maqaama shayqi murabbin yahabul maqaama kitaabati faaqat shuyuuqa tarbiya wa innaha faaxat shuyuuqa tarqiya
kitaabati faaqat suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuqa tarqiya waxmat makaatibi maan wa raqini laka biha yaa rabbi wal makra xini. ba tey nee na dañuy yeggalee ci yàlla tabaraka wa taala. tuwassilu aqlaami ila llaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. mel na ni wét ab sart la bu njëkkoon ci koo xam ne daa bëgg a yegg. sëriñ bi moom da koo dàq fii ngir njariñi beru mooy mën a waaru ak yëg yàlla tabaraka wa taala, te loolu dana mën a am ci mbindam donte murid bi daa nekk ci mbooloo. gis nañu ba tàyyi mbooloo daje di jàng kenn jóg def loo xam ne ñiy wét duñu ko man ngir jege yàlla tabaraka wa taala. yaxuudu xatiyal murid lil xaadiril baaqil murid muzaxzixan kulla marid ila siwal muallami ijal qasaidi ilayka sullama waltaqini bihil ada wa zulama. ba tey mbokk mi nee na xasiida yi al ismul azam mi ngi ci ñoom, te mooy turu yàlla tabaraka wa taala wa gën a màgg ak mboolem njëriñi baatub laa ilaha illa allah. loolu lay leeral ci bayit yi. ila kitaabati yaquudul azama man li siwaaya saaqa man taazama aataani al azama fi xatti wa fi tilaawati muhaddidun muqawifi ila kitaabati yaquudu llahu anwaara laa ilaha illa allahu ila kitaabati yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu ila tawaalifi yaquudu llahu irshaada laa ilaha illa allahu ila kitaabati yaxaada allahu daawata laa ilaha illa allahu. ba tey nee na maxaama yépp ñi ngi ci xasiida yi te dañuy wane yu nëbb. wa salliman fi l aali wa saxbi maa wa fi tawaalifi l maqaamaati maa wa tub alayya al yawma wamhu aybi wajal makaatibi futuha al xaybi. ba tey mbokk mi nee na xasiida yi dañuy maye ngërëmul yàlla tabaraka wa taala la gën a màgg. loolu nag amul dara lu ko mën a weesu, ndax ab jaam boo xam ne dañ koo bind bu demee ba koo kee ko bind gërëm ko ngërëm la gën a màgg desewul lenn lu muy war a amaat. wa ridwaanu min allahi akbar xattiya ridwaanul ilahi wassurur lil muntaqa alladi kafaaniya algaruur wajal bihi xattiya rabbi indaka akbara ridwaanin wa inda jundika ijal makaatibi maan ladayka xayra ridan wa raqini ilayka yamini alayha daynu qattin xawaaridan bi xidmati xilli zil madinati zahidi ila qattiya albaaqi yaquudu ridaahu hazamtu alcida turram bi dikrin lada alkarmi wajal bijaahihi alcazimi qattiya acla ridaaka qad araxta mattiya maddal yassira almasuuna man jacal qattiya akbara ridaahu fan jacal kitaabati jacalta akbara ridaa ladayka qad waqaytani gayra ridaa laa shakka fi kawni makaatibi maa ridwaana baaxin lii munaaya jamaa ijcal makaatibi bihi jamiica yaa xayra mugnin lam yazal samiica ridan kabiiran baaqiyaatin saalixaat wajcal tijaarati ladayka raabixaat. ba tey mbokk mi nee na dañuy waral saadatu daarayni texeg ñaari këri. ñaari bayt yi dañuy firndeel loolu. kullu saidin qad raa qasaidi bili'tiqaadi faaza bilxasaidi ijal tawaalifi allati uridu taalifaha fawzan liman yuridu. ba tey bayit woowu ma indi kullu saidin ila axirihi man dégg naa ci ne ku naruta jariñu du mën a gis mbindum sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu, naka noonu ku naruta texe. lii moo di li nga xam ne mbokk mi andi na ko. yàlla na ko yàlla fay te faynu te jariñ mboolem murid yi ci lii ma indi te jariñ mboolem murid yi ci lii mu indi ci barke borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu. li may mottalee njariñ yi ak liggéey yi moo di xamle ne gis nañu bu wér ci lii ne xasiida yi ci la lépp nekk. sunu borom itam dañoo bind ngir nu koy jaamu, kon bu nu amee loo xam ne wóor nañu bu wér ne moom la yàlla tabaraka wa taala gën a gërëm ci nun ci lépp la ca des moo di warmaal ak taqoo. ndegem xasiida yi ñoo gën a màgg julli, gis nañu julli juróom bu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama masaana nekk ci xare yi, bu waxtu teewee day xaaj mbooloo mi ñaari xaaj, ñii di julli ñii di xeex. loolu danañu xamal ne fii nu toll amatul lenn lu ñuy war a taxa jëllal xasiida yi lu dul faatu wala tawat joo xam ne diis na ci nun ba mënuñu ko
diis na ci nun ba mënunoo jàng dara. lu aju ci warmaal gi la ca jiitu moo di nga xam ne ñoo la gën, bu leen teg fu la gën a suufe, tey yore am njàpp boo leen di jàng, ànd ak jublu xibla, tey bañ a wax lenn ci biir njàng mi. xasiida goo ci dog nga tàmbaliwaat ko bu guddul. bu fekkee xasiida gu gudd mel ni Nuuru Daarayni boo ci wax ci loo xam ne mënut a ñàkk, dangay dem ba daaneel ak julli nga door a wax. ba tey lii ma wax képp ku leen di bind war nga leen di sàmmante, ndax bind ak wax ñooyam àtte. naka noonu boo leen di déglu, mboolem lii may indi lu ci bari leeroon na ci téere yi ak tombi sëriñ bi ak leeralam. yàlla nu yàlla dollee dimbali te matal sunu lépp. war na noo xam ne itam mboolem war ma junit xëtt am na xeetu nattu bu koy gaar ngir loola. noonu ko sëriñ bi indee ci téere yi, xaadalahu llaahu maxtaada lahu habliya taazima jamii xurumaat allaahi wakfini shaqaa wan nadamaat. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.